Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. ba jox ma numéro Pape Matar Sarr pour ma dégganteeg moom mbokkam yi ànduñu ci kenn kontaanu ci Pape Matar Sarr mi di football bëgg a takk xare bi te ay mbokkam kenn nanguwul bàjjanam bu bokkal yaayam xaw ma ndey ak bàyyi moo ma bind. waaw kay moo ma envoyé message yónnee ma ay audio envoyé ma appel yónnee ma numéro am ne ma maa bokkal yaayam wax ma tur yaayam ak yëppam mais boobu ñëwaguma ci boobu. damaa non bu dee kaale rek dimbali ma ci moom fii yow kay après di nga taal sa live nga wax waxu kaa mais Pape Matar Sarr lan joueur. waaw joueur waaw. seeni mbokk ñoo lay woo yow. si bu dul bàjjanam di tam-tam daal moog yaayam ma bokk daal en tout cas non bàjjan la ma njëkk bàjjan la wax de te maire bi ragalul ci lu muy wax dara man yor naa ay enregistrement yor naa tamit ay audio waaw mais nag daf ne ma xaaral parce que coow li ban yëgee ne jot nga ci ba tey mooy loolu boo moo tax man sama yaram bi di raf xam nga genre dossier yooyu du ma ko mën a téye mais li muy mën a tax ma ne ko ok amul problème maa ngi déglu mais daal daf ma stoppé gu nee na en attendant ma taxaw. waaw léegi man li ma laaj mooy comme moo wax na nga ko ba nga am yooyu yëpp ci moom Adamo léegi léegi fi mu toll nii nga ne yow da ngay raf boobu nga ne da ngay raf yow même bu dul loolu sax léegi fi mu toll nii fokk nga waxee ko wala même bu ne la xaaral bu ko génnee moom fokk mu jaar ci yow ak fenn nga doog a bàyyi. non bu fekkee nee na xaaral damay xaar garaawul kii mag la te dafa am célébrité bu ñu boole man mënumaa jot directement benn célébrité bu siiw moo def appel groupe maire bi doog am sama numéro. Mohamed ñi ma soxla Sénégal dañoo bëri de ñu bëri gars yi dañ koy bëgg a def mënuñu ko kàppoo rek lan mën a woo mais ñooñu nag ñoom ñoo ñàkk fayda de man kàppoo man moom defuma dara damay toog rek jàpp sama bopp ku am sa problème daal bëgg mu siiw ci internet bi xoolal Adamo. non Adamo foofu moom dama lay waxal benn affaire foofu dafa am ñaari mbir lii contribution bu may def la mais moo lu tax mooy Adamo c'est-à-dire nit yow li nga am muy dafa mel ne télé la parce que bu nit ñi nañ ma dégg fi may waxee mooy c'est-à-dire 41 000 personnes di la seetaan loolu ku am loo xam ne nii ñëpp visibilité la ñuy wër donc visibilité boobu ngay wër nit ñi di wër moo tax ñu bari peut-être di ñëw ci yow mais man li ma mënatul comprendre mooy tey man su ma amoon oto bu may jaay wala oto boo xam ne leer na man oto yi dama koy def su ma bëggee visibilité dama ñëw ne Adamo xaay ma fay la defal ma lii parce que ñëpp la ak ñi nga xam ne am nañ visibilité loolu moom dëgg la. waaw Cheikh Ahmed Cissé mii. signé naa moom contrat tey 1 an yoo xam ne dafa may fay sama xaalis chaque mois may publicité ci Andala Buri. gis nga vidéo li ko waral xam nga mooy lan parce que visibilité bi nga am la parce que moom day jaay yëfam te bëgg na xam ne da ngaa bëgg visibilité man mii su ma doon jaay oto. su ma borom Andala Buri kon fi mu toll nii jàpp leen ne Adamo mooy sponsorisé maanaam li nga xam ne moom mooy Andala Buri ci ay live fam waaye tamit ci ay vidéo kon jeex na kon loolu mooy benn deuxième bi mooy Adamo. li ma jaaxal mooy ñooñu ci boppam xam ne am nga visibilité boobu ñi war a jël seen dund teg ko sab loxo mooy la nga xam ne ñoom ñu ngi koy wax muy yenn cas yi ngay wax man bëgguma di turu kenn fii mooy yoo xam ne ni yooyu nga xam ne ci biiru nit këru nit la ñoom ñu teg ko say loxo yow bu boobaa yow lan ngay yëg. man damay jàpp sama mbiri bopp que ñoom dañoo ñëw pour jox ma information ñoom dañuy jàpp ne information bi dañuy gaawantu jox ma ko man ma njëkk koo génnee que média yi wala télé yi moo tax man ku dégg say tas na ci man la ko déggee moo tax gars yi di gaawantu ci loolu léegi nag bu ñëwee man liñ ma wax moom laay dem wax ko te man ñi may wax ci biir kër gi la ñu nekk man junj naa ko wax naa ko nee naa ko ñi may wax ñi ngi ci biir kër gi toog di lekkandoog yow di naanandoog yow mais du ma tudd tur. mais Adamo loolu du jaxase kër c'est-à-dire yow nit man ma wóolu la wax la dara nekk sama kër nga ñi waa kër gi xam ko nga ne ma man de du ma wax kan la waaye am na koo ko wax kon nit ñi dañuy jàpp ne kër gi am na kenn ku ko ci wax. waaw mais kër googu moom kër yooyu bu dee yenn kër yi ban jaxasoo yàgg na dañuy am problème ci seen biir am ay rivalité kër yëpp la am waaw am ay rivalité am ay problème kii yàkkamti kii am problème mu génnee ko kii yàkkamti ka la nekk ci naqar maanaam kër yu bëri da ngay gis mbëggeel gi nii rek dañoo bëggante dañoo jàppante mais buñ sañoon kenn ki dee comprendre nga mais loolu fi leen ko fekk fi leen koy bàyyi loolooy àdduna mais man mi sama famille am na loolu. mais Adamo damaa gis ne tamit yenn journal yi ci benn côté mooy ne keroog parce que dëgg boo ci amee wax ko mooy dama gis ne yenn journal yi dañuy jël sa photo par exemple bu yàgg ba dañ ko def El Hadj Diouf en temps 2002 Youssou Ndour dañ koy taf
El Hadj Diouf ñu jël taf ko même boo liiree journal ba mu jeex sax doo ci gis lañu wax ci El Hadj Diouf mais démb ak keroog fa cee passé tamit dama koy gis ne tey bu ñuy wax dara dañuy jël sa photo def ko ci journal mooy keroog bi ñuy wax waxu saagakat yi c'est vrai que yow da ngay saaga mais moom li mu doon wax mooy ñi nga xam ne nii dañuy ci wàllu politique ñay saaga la ñu wax et donc yow bokkoo ci ñooñu ñi gis na ne dañuy taf say photo te bi ma xoolee article bi bari na lu bari gis naa ne dañ koo aimé partagé ko c'est-à-dire jàpp nga ne ni dañ koo def parce que xam ne ni yow da ngay joxe buzz wala dañ koo def noonu rek mais yow la ñuy waxal waaye xam nañ ne waxu noonu yow bi ñuy wax loolu ci assemblée bi. benn dañuy jaay seen produit parce que déjà nga jël Adama affiché ko ci benn titre ñëpp di gis kanamu Adama rek jàppale di nga am vie képp ku ma mas a taf ci TikTok bi boo duggee ci ay vidéom yépp yi mu ma tafee moo ci ëpp ay vie sama jëmm la nekk man YouTube damaa reconnaître Google damaa reconnaître TikTok damaa reconnaître kanamu nit ki la reconnaître boo ko affiché ci miniature. boppam mooy kan fi mu toll nii yooyu yëpp doo am loo koy waxati fi mu toll nii yàlla mi ma tiim xam na ko fi mu toll nii man li ma ko bëggoon a posé yëpp waxal na ma boppam fi mu toll nii lii lépp wax na ko man. mais loolooy dëgg bu fekkee da nga yor image defar ko Sénégalais ne jàpp ne image yu bon la ba ñu yeneen lu bon bu gisee sa doom ëllëg dan naan ko yow yaay bàyyi diw sa bàyyi saaga kat la mais bala ñu ko koo wax di ko wan yow nga woo sa doom wan ko wax ko sa bàyyi li mu nekkee woon mu xam lépp àdduna amul solo garaawul xam na bàyyi mooy kan sama jabar ba ma koy takk dama koo teg yaayam toog ma ne ko man influenceur la damay nekk ci TikTok bi damay saaga ndey damay wax lu ñaaw damay afficher ay nit daan naa taf nag ay jigéen di leen dugal parce que da daan wane seen awra yi mais bàyyi naa ko mais leneen li ci des yëpp moom maa ngi ci te ci loolu laa nekk bu ma liggéeyul ci lay nekk ci lay xëy ci lay gont sama jabar xam ay mbaajiram xam yaa ngi dégg waaw sama jabar ñëw ci man léegi sama jabar moo ma gën a xam lépp loo yaakaar ne Adama da koy def ci internet bi rek nga foogoon ne boo ko waxee mariage bi du am rek am nañu ko doon bindi ci ay Sénégalais naan ko kii dafa bon yow xam nga ci ngay dugg xam na fekk xam na lépp avant ñuy mariage. baal ma kaay ma wax leen benn mbir wax naa ko fii tur yi ngeen di bind du ma ko ci laaj dara sama yónnee ko ci du ma ko laaj benn turu nit parce que ñëwuma fii pour kaawu kenn wala tur kenn waaw sama live ba laa ko defoon pare na du ma ci tudd tur kenn sama yónnee ko ci tur kenn loolu moom na leer boo leen bëggee kaa moom dina dem ngeen laaj ko ci moom. Adamo li ma bëgg laaj rek mooy beneen mbir tey gis nañ la tey ci benn mbir moo xam ne nii da nga koy waxtaanee parfois. mooy yow da ngay wax nit ñi bi ñu defee live bi nga defee bi ñu koor gi commencé ba léegi su ma juumul parce que man gis naa sa live loolu keroog dugg naa ca et la ngay wax nit ñi yéegal saaga leen ndey wàccee leen waat koor gi ba tey defa ko wala danga ko wala def nga ko. benn yoon laa ko def après gars yi ñaan ma ne ma comme que koor gaa ngi jub si nan aj loolu bàyyi ba ci kanam nga nekk ci match yi après su début koor bi ñu def ay don affaire yooyu may ay ndogu. jox gaa yi tuuti kii ak yooyu léegi ma ne ok amul problème ci leen ko gën a ajee noonu parce que tamit koor gi kenn mënut a nelaw ba ngoon xëdd waajo jot ngay dégg ay ñafal sa ndey ak yooyu moom. ba pap yow Adamo yow tamit ah. waaw nel seen so rafetul daal dañ ko xaw a aj nag dañ ko aj. waaye yow Adamo sànq ba tey wax naa la nga bàyyi saaga yi ngay saaga c'est deuxième fois ngi nii nag Adamo. maa ngi jégalu. Adamo li may laaj mooy beneen question Adamo tey. yow ci nit ñi li ñuy wax ci yow lépp tey bu fekkee ne tey xawi sutura par exemple tey man jàpp naa ne wax nit c'est-à-dire nit kii nii la def nit kii na def xawi sutura la ci man ci li ma jàng tey loolu nga def yow xawi sutura boobu nga ne yaa da nga koy def ci nit mu téye ko nga xam ko Adamo mu leer na la yow kooku li muy dund est-ce que xam nga ko ci jamono jooju doo xalaat ba nga koy wax moom tamit du xalaat ba mu koy def mais yow lan mooy sa yoon yow loolu moom dundam lan mooy sa yoon yow. kay bu ko defee ci réseau yi def ko ba tasaare koy bu ma ci jotee sama yoon a ngi ci man ci palaat bi laa nekk rek déwuma ci viol. teguma ko pistole waaw teguma ko pistole waxuma ko da ngay def lii far force non non maa ngi Europe moom moo war a xalaat ci loolu nit da ngay pare looy def nga xam ko am sutura ci sa bopp xam yow yaay kan ak ñi la war a xamal du problème sutura moom nit a koy may boppam rek xaw wi sutura baaxul li may def moom lu bon la nekk lu baax waaye tamit yow mi nga xam ne yow la mi xaw wi sa sutura tamit da nga war a am sutura ci sa bopp avant Adamo àdduna noonu lay doxee Mouhamed
tet. sëy bu tas lu ci yoonu Adamo am ngeen problème ba nga koy takk Adamo da ko fekk ba ngay ñaani da nga koo fekk soo leen tasee kay na yem seen diggante lu génnee tas bi seen famille si seen yéen si seen biir kon da ngeen a ñàkk fayda moo tax ngeen bëgg mu dem ci Adamo mu nit ñi yëg ko pourtant man mii xuloo naa fekk sama jabar ji xuloo bu metti am fi lu garaaw lu fi xew a xew bu ma la ko xul mënoo koo xam parce que man du ma indi sama vie ci internet bi du ma def loolu ñàkk fayda rek mënu ko weesu Adamo daal lu ko waay nit xooñ gars yi dañuy sukkandiku ci Adamo parce que danoo bañ Adamo wala Adamo neexu leen mais ku xam Adamo dëgg-dëgg xam na ne lu waay nit wax Adamo danga koy tooñ ndax deful dara déw ma kër kenn dugguma kër kenn waaw sama yoon. kon yow Adamo. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te woo